Hello, dear subscribers. It's a huge pleasure to get you here in your favorite channel, Fast English in Wolof. My name is Karim Brakendur, and in this lesson, I'm going to show you a very important dialogue between a patient and a doctor. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di ziaraat di leen nuyu. Tey suñu leçon bés bi mooy nekk ab dialogue maanaam ab waxtaan bi nag ci li muy dox ci diggante docteur ak malaadam. Kon suñ bëggee xam waxtaan bi ni muy demee dañuy taaxilu tuuti ñu ñëw ak yéen ci leçon bi. Ok, kon dañuy lire dialogue bi balaa ñuy ñëw ci firi mi. Doctor nee na, Hi mister, how do you feel? Hi mister, how do you feel? Patient, Oh doctor, I feel sick since 2 days. Oh doctor, I feel sick since 2 days. Doctor, Oh, what's the matter? Oh, what's the matter? Patient, I have a terrible headache. I sometimes tremble and feel cold. I have a terrible headache. I sometimes tremble and feel cold. Doctor, Okay. Do you cough a lot? Do you cough a lot? Patient, Of course, especially in the night. I can't sleep comfortably. Of course, especially in the night. I can't sleep comfortably. Doctor, I think you have a fever, but I will give you some medicine and you will feel better soon. I think you have a fever, but I'll give you some medicine and you will feel better soon. And I recommend you to stay at home and have a rest for 3 days. And I recommend you to stay at home and have a rest for 3 days. Patient, Thank you, doctor. Kon mbokk yi loolu moo nekkoon dialogue bi. Kon nañ dem ci firi mi comme ñu mën a xam bu baax li ñuy wax. Docteur bi moo njëkk a wax mu ne ko, Hi mister, how do you feel? Hi mister, how do you feel? Mu ne sëñ bi na nga def. Hi mister mooy sëñ bi. How do you feel? Naka sa jàmm yaram. How do you feel? Genre nuyoo la mais li muy wundu dëgg mooy naka sa jàmm yaram. Naka sa jàmm yaram. Léegi patient bi malade bi ne ko, Oh doctor, I feel sick since 2 days. Mu ne, Oh docteur,
dama feebar depuis 2 jours depuis ñaari fan a ngi nii daal dama feebar. I feel sick mooy dama feebar. Since 2 days depuis ñaari fan. Docteur bi ne ko oh what's the matter mu ne oh what's the matter maanaam lu xew lan la. What's the matter mooy lu xew mu nga wax what's the matter wala what's the matter boo si wax baax na mooy lu xew. léegi patient bi ne ko I have a terrible headache. I sometimes tremble and feel cold. mu ne I have a terrible headache mu ne dama amee bopp bi metti bu ma sonal. A terrible headache mooy bopp boo xam ne day metti lool mu sonal ko terrible headache. I sometimes tremble mu ne yenn saay damay lox and feel cold te en plus damay liw. Feel cold mooy liw tremble mooy lox. Docteur bi ne ko okay do you cough a lot? Do you cough a lot? mu ne ndax da ngay sëqat lu bari. ndax da ngay sëqat lu bari kon to cough mooy sëqat mu ne ko ndax da ngay sëqat lu bari. patient bi ne ko of course kay especially in the night rawatina guddi gi. I can't sleep comfortably mënumaa nelaw nelaw yu neex mënumaa nelaw confortablement maanaam mënumaa nelaw ba yandoor rek la ci jublu. docteur bi ne ko I think you have a fever. yaakaar naa de danga am li ñuy wax fièvre tàngooru yaram. but I'll give you some medicine waaye nag dinaa la jox ay médicaments quelques médicaments and you will feel better soon te danga tane balaa yàgg dara. ba tey docteur bi ne ko and I recommend you te maa ngi lay digal to stay at home nga des ca kër ga and have a rest for 3 days te nga noppalu lu tolloog 3 fan. patient bi ne ko thank you doctor merci beaucoup docteur. kon mbokk yi loolu moo nekkoon dialogue bi waaye ba tey dañuy ànd ak yéen jox leen quelques vocabulaire yoo xam ne day jëm ci wàllu mettitu yaram comme nit ki li koy faral di dal. kon bi ñuy njëkk am ci yooyu mooy a headache. A headache. Headache ñu bàyyi xel baax ñu koy prononcer kon waxul h mais ache la ñu wax headache mooy bopp bi metti. ñëw na ci texte bi nee na ko I have a terrible headache am naa bopp bi metti ma sonal. Stomach ache. Stomach ache mooy biir buy metti. Stomach ache mën nga ne I have a stomach ache dama amee biir buy metti. A back ache. A back ache mooy ndigg luy metti ndigg ginnaaw guy metti. ok ba tey ci yooyu am nañ ci a toothache. A toothache mooy bëñ buy metti koo xam ne dafa amee bëñ. A toothache mën nga ne I have a toothache. ok bi ci topp mooy a sore throat. A sore throat mooy boli guy metti angine lañ ko boli guy metti. A sore throat. I have a sore throat mooy boli guy metti. ba tey am nañ fi a diarrhea. A diarrhea mooy biir buy daw. I have a diarrhea dama amee biir buy daw. A bump. A bump. A bump day firi néewi néewi. I have a bump dama amee néewi néewi comme nga ne mën nga ne I have a bump on my head dama amee néewi néewi sama kaw bopp. am nañ fi ba tey a cut. A cut mooy dagg-dagg. I have a cut dama amee dagg-dagg.
am nañ fi tamit a broken arm. A broken arm mooy loxo bu damm. Loxo bu damm I have a broken arm. Ba tey tamit mën nga ne I have a broken leg. Dama amee tànk bu damm. Kon lépp loo xam ne dafa am yax rek te muy damm mën nga fee utiliser comme mën nga ne I have a broken hand. I have a broken leg. I have a broken arm. I have a broken finger. Lépp loo xam ne daal dafa am yax rek te muy damm yenn saay dañ ko koy utiliser. Am nañ fii an earache. An earache. An earache. An earache mooy nopp buy metti. I have an earache. Dama amee nopp buy metti. Ba tey bi mujj mooy a cough. I have a cough mooy dama amee feebaru sëqët. Moom la ñuy wax njàmbataan. I have a cough. Dama amee feebaru sëqët. Kon mbokk yi loolu moo nekkoon leçon bi. ñu leen dox dig daje ba beneen leçon ak waa Fiw Team jërë ngeen jëf. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak English in Wolof.